Auzu billah bismillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man talah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon ñi ñëw ak yéen ci seen bindu ñeenteel ci xatu juróomeel ci téere bi ñu yor ci xasida ak laysal birru gi ñu doon leeral ci wolof. Xasida googu nga xam ne suñu borom sëriñ bi mi ngi ko tënkee aayab suñu borom boobu naan laysal birru an tuwallu wujuhakum. Kon ñu tàmbalee ci seen paasu juróomeel ci téere bi ñu yor, mu tàmbalee ci isa ata nem dikk na ruuxullaahi ki ñu daan wax ruuxul ilaahi, ruuxu yàlla ga baxdahu ci gannaawam, mooy ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bëgg a wax. Ka naslihi min ni ki doomam ja wala sëtam ba al mahdi te mooy al imaamul mahdi yaqfu dana xeentu rusdahu njubam ga. Xam nga daf laa waxoon ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sunu borom subhaanahu wa taala moo ko yónni ci ñun ñëpp, ñun ci yahudi ak nasaraan yi ak jullit ñi, moom ci ñëpp la ko yàlla yónni. Mu ne la nag boo déggee ñu ne la Isa dana ñëwaat gannaawam mooy ruuxul ilaah, dégg ñu ne Isa ruuxullah, waaw ruuxu yàlla la, parce que yàlla moo yónni Jibril mu ëf ruu ci Maryam mu ëmb Isa daal di jur Isa, moo tax ñu koy wax ruuxullah na amul baay. Léegi nag Isa moomu dana ñëwaat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye bu ñëwaatee du nekk ab yonent boo xam ne dañ koy yónni ca nasaraan ya, wala mu nekk ab yonent boo xam ne dañ koy yónni ca yahud ya, wala mu nekk ab yonent boo xam ne dañ koy yónni ca jullit ña. Waaw ab yonent moom duuti ñëwati gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Isa dana ñëwaat ndax Isa moom dafa bari luñ sos gannaawam ci diineem, ci loo xam ne dafa rëy. Waaw ndax fenal nañ ko, ndax nee nañ dañ ko rey ba pare salab ko def ko noonu ñu ko def noonu, takk ko ci seen kii yooyu aj ko ci, te loolu amul. loolu Isa faaw mu ñëwaat weddi loolu seen croix boobu. Loolu dañ cee tuumaal Isa, dañ ko rey def ko noonu comme croix, te loolu amul. Loolu faaw Isa ñëwaat dindi loolu. Boo jëlee wàllu lu mel ni mbaam xoox bii ñuy lekk wala naanu sàngara bii ñuy def ba pare mel ne ñu wane ne seen diine moo leen ko may, loolu Isa dana ñëw faaw mu ñëw weddi loolu, dindi loolu. Boo demee ci nasaraan yi dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne Isa ci boppam yàlla la, dañ koy jaamu comme ni ñuy jaamoo yàlla. Loolu it faaw mu ñëw dindi ko. Kon Isa moom dana ñëwaat gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag yaqfu dana xeentu rusdahu jubug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci diinay sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam lay nekk di ca woote, waaye du sos laneen lu yees. Kazalika mahdiyu al imaamul mahdi muntazar moom it dana ñëw. Wax nañ ne ci xeetu baytu nubuwa lay génne moom imaamul mahdi. waaw moom it bu ñëwee day atti nit ñëpp ci dëgg. Suuf si wax nañ ne dana daj kàpp ci maanute ak naataange ak topp yàlla. Mahdi yu moom it dafa bëgg a wax ne bu ñëwee yaqfu dana xentu rusdahu njubug yonente bi. Ci diine sallallahu alayhi wa sallam lay nekk, ca lay woote, waaye du nekk ab yonente buy ñëw, du nekk kuy sos lu yees. kon wan ne na Isa dana ñëwaat, mahdi yu dana wàcc, dana ñëw. Isa moom day wàcc, asamaan lay jóge. mahdi yu nag moom day génn, mi ngi jóge ci baytu nubuwa.
dégg nga kee nag moom yanzilu minas sama léegi nag ñoom ñaar buñ ñëwee kenn ku ne ci diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay nekk waaye doo nekk ab yonent bu yees bu ñu yónni ci aw nit loolu kon mu leeral ko lu am solo la waajahtukum mu ne jubale naa leen muy jàkkaarloo naa ak yéen waajahtukum mu ne jàkkaarloo naa ak yéen bil xaq ci dëgg daa nasiha mbir mu may boromuk laabiire man radda ku delloo xaqan dëgg baa a kon dellu na bil fadiha ci gàcca nee na maa ngi jàkkaarloo ak yéen ñépp di leen laabiire ci dëgg te dëgg gi kat mooy ngeen gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm mboolem yonente yi ngeen gëm alquran gëm mboolem téere ya yahud yeeg nasaraan yeeg jullit ñépp lay waxal ne leen nag képp koo xam ne dafa delloo ak dëgg dafa gis ne lii mooy dëgg ba pare mu radd ko mu delloo ko mu lànk bañ ko topp kooku kat na la leer ne dana am gàcc àddina waaye dana am gàcc ak àllaaxira tax mu ne waajahtukum jàkkaarloo naa ak yéen bil xaq ci dëgg daa nasiha mbir mu mooy borom ak laabiire dama leen di laabiire rek bëggal leen lu baax moo tax ma leen di wax dëgg kii man radda koo xam ne nag dafa delloo dafa lànk xaqan ak dëgg baa a kon dellu na bil fadiha ci gàcc mu ne jazabtukum ñoddinaa leen bi haasihi l aayaati ci yile aaya te wa innamal amalu naka jëf ya kat binniyaati ña nga takku ca yéene ya nee na nag maa ngi leen di ñoddi ci aaya yàlla yii sunu borom subhaanahu wa taala aayam yii mu def ci alquran ci laa leen di woo di leen ci ñoddi te nag jëf yépp na ngeen jàpp ne mi ngi takku ci yéene yi rek maanaam lam la waxoon ne la laabiire dong laa ci jubluwuma ci ak tagg jubluwuma ci ak may jubluwuma ci leneen waaye laabiire moo ma ci yóbbu ak bëggal leen lu baax waaw jëf yépp ci yéene yi la tënku te yàlla moom xam na yéene yi mu ne waylun tuskare wa niqmatun ak mbugal wa dayqun ak xat wa balaaun ak balaa li kaafirin ñenn ab yéefar wa musrikin aku bokkaalekat lam yuqbalaa kooku def ko nangu mënoon na it lam yaqbala waaye lam yuqbalaa la téere bi ma yor def man nga ne lam yuqbalaa di nanguuf leen def leen nangul ñoom ñaar ñii muy kaafir ak mushrik nee na waylun tuskare waylun moom mooy alkande ak mbugal mooy niqma ak xatu dundu xat ak musiba yi balaa nee na yooyu yëpp daal ñenn ab yéefar boo xam ne dafa weddi yàlla ak koo xam ne dafay bokkaale yàlla képp koo xam ne ab kaafir la di ab yéefar boo xam ne moom dafa gëmut yàlla wala kii moom gëm na yàlla waaye gëm ga ci boppam moo setut nañ ko war a gëme noonu la ko gëme wut ñoom ñaar kenn du leen nangul tey mbugal ak tuskare alkande ak mbugal ak xatu dund fii ci àdduna ak alaaxira ak musiba ñeel na leen mu ne hudan ak njub nag wa rahmatun ak yërmane wa bushra ak mbégte abadan ba faw li muminin ñenn ab julit axsana boobu rafetal na ina abada waxtu wa mu jaamoo nee na njubug sunu boroom ak gindeem ak yërmane sunu boroom ak mbégte ñeel na koo xam ne dafa gëm yàlla gëm gu wér gëm ko na mu ko war a gëmee waaye nag rafetal ak jaamoom
képp koo xam ne gëm na yàlla nekk mu'min nga xam ne nee na laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ba pare gëm nañ war a gëme kooku mooy mu'min ba pare nekk muhsin koo xam ne buy jaamu yàlla ga da koy rafetal kooku kat na ko leer ne dana am ak njub ak yërmane ak mbégte mu sax dàkk. koonoo nekk leen taa'ibiina di way tuub ilal ilaahi jëm ca buur ba, haaribiina tey way daw min shararin niiraani ci fer min shararin niiraani ci ferñeenti sawara. neena na ngeen tuub dellu ci yàlla. képp koo xam ne ab kaafir la tuubal nga ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. koo xam ne mushrik la di bokkaale yàlla di melal yàlla noo xam ne melu ko tuubal dellu ci yàlla waaye it defaraat sa ngëm. koo xam ne ab jullit la waaye it di mooy yàlla tuubal dellu ci yàlla ba pare nag di jéema daw sawara sawara nag moom daw ko dara gënu caa gaaw gannaaw ba nga defaree sa ngëm di def ndigal di bàyyi tere te yàlla rekk tax ànd ak ñaan. mu ne man taaba képp ko tuub lir rahmaani ñeel yàlla mi aji yërëm mboolem mi def ci àddina bil islaami ci lislaam mooy ànd ak jébbalu taaba kon jéggal alayhi ci moom foofu moom doo ikraami boroomu teral la. nee na képp koo xam ne dafa tuubal yàlla mi nga xam ne mooy arrahmaan mooy aji yërëme ci dégg nga ànd ak nga jébbalu nekk ab julit waaw nekk ab julit nga ne muslim na mu'min nga ba pare nag nga daal di jéggalu yàlla tuubal yàlla nee na sunu borom subhanahu wa taala dana la jéggal taaba alayhi te it sunu borom kat borom teraanga la waaw dana la teral. sunu borom du koo xam ne day tëj ay buntam ci da ngay tuub mu ne la duma la jéggal déedéet su borom yi teraanga la koo xam ne boo fëggee buntam rek mu daal lay ubbil. kon ñu jaaraat ci isa ataaneem dikk na ruuxul ilaahi ruuxug yàlla ga baax dawoo ci gannaaw yonente bi ka naslihi min ni ki doomam ja maanaam dafa bëgg a wax ne rek ci njabootam lay génne almahdi yu te mooy mahdi yi ci njabootu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lay génne yax foo dana xent rus dahoo njubug yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waajahtukum mu ne jàkkaarloo naa ak yéen bil xaq ci dëgg daana siha mbir moomi borom ak lay biire man radda ku delloo xaqan dëgg ba dellu na bil fatiha ànd ak gàcce jazabtukum ñot dinaa leen bi hasil ayaati ci la aaye te wa innamal ahmaalu naka jëf ya binniyaati ña nga aju ca yéene ya rek waylun mu ne alkane wa niqmatun ak mbugal wa dayxun ako xat wa balaa un ak balaa mooy musiba li kaafirin yenn ab yéefar wa musrikin aku bokkaalekat lam yuq balaa ñoom nangoo fu lam yuq balaa ñoom ñaar dafa bëgg a wax ne nangoo fu leen xam nañ ko waxee ci wolof deefu leen nangul daal waaw lam yuq balaa deefu leen nangul. hudan mu ne njub wa rahmatun ay yërmane wa busra ak mbégte abadan ba faw ñeel na kan li muminin ab julit aji gëm ahsana koog rafetal na xiina xabada waxtu wa mu jaamoo yàlla. koonoo nekk leen nag kon taa'ibiina de way tuub ilal ilaahi jëm ci buur bi haaribiina tey waray daw min sararin niiraani ci ferñeenti sawara man taaba ku tuub lir rahmaani ñeel yàlla mi aji yërmane bil islaami ànd ko jébbalu nekk ab muslim taaba jéggal alayhi ci moom sunu borom dana ko jéggal foofu moom sunu borom doo ikraami borom teral la. kon mën nañoo yam foofu di ñaan sunu borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp te defal ñu tawfeex wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin
asalaamaaleykum wa rahmatullah